asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie tey vidéo spéciale la muy naka ngay tijjee sa compte Google tout le temps da doon ñëw si question yi muy naka lay def ba tijji suñu compte Google wala dañoo yor benn téléphone bees ñu bëgg a tijji compte Google bi bu dee da nga bëgg tijji sa compte Google c'est très simple boo demee sa téléphone da ngay dem fi ñu la bindal application bi la bindal Google léegi. bu dee gisoo ko mën nga def si barre de recherche bi menu bi nga tapé Google automatiquement da nga ko trouvé léegi nga cliqué ko léegi boo cliqué nga dem si paramètre léegi voilà léegi ñu dem cliqué paramètre léegi bu ñu cliqué paramètre en haut léegi ñu dem fi mu ñu bindal se connecté léegi ñu dem se connecté bu fekkee amoo Google automatiquement voilà léegi comme que ñun dañoo tijji email ba pare bu dee amoo ko compte Google boo bësee se connecté da lay indil automatiquement ajouter un compte léegi nga cliquer fi mu bindal ajouter un compte léegi boo cliquer ajouter un compte nga xaar mu tijjee ko léegi bu tijjee ko bu defee vérification des informations léegi nga xaar automatiquement fii page bi mooy tijjee ko bu la neex mën nga ko jaar fu bu la neex tamit bu fekkee ne da nga yor sa téléphone nga am YouTube mën nga ko jaar YouTube. léegi nga dem YouTube léegi boo demee YouTube nga xaar mu tijjee ko nga dem si sa logo sa logo bi nekk si kaw bu fekkee amagoo ko automatiquement da lay indil boo bësee logo bi da lay indil se connecté nga cliquer ko mu yóbbul fii léegi boo duggee fii lan ngay def da ngay dem fi mu la bindal créer un compte nga def ko pour moi léegi sama téléphone laa ko bëgg a créer léegi première bi da lay laaj sa tur deuxième mu laaj sa sant léegi ñu def suñu tur léegi dañuy def like suñu tur léegi dañuy def. like suñu sant ñu def Sénégal léegi ñu def Sénégal léegi ñu ba suivant léegi boobu sa suivant da lay laaj sa date de naissance léegi ñu def décembre ñu def le 18 décembre 2001 léegi mu def ban genre nga yow homme wala femme léegi ñu def homme parce que tur góor léegi boo cliquer nga ba suivant léegi moom da lay détecter ñaari email wala mu détecter la benn yow bu fekkee ne yow email yi mu la détecter solo ko mën nga def fi mu la bind mën nga cliquer fi mu la bindal créer votre propre adresse email comme que nag loolu day jël temps mën nga cliquer automatiquement email bi nga xam ne moom la détecter léegi boo cliquer email da lay laaj nga dugal sa mot de passe léegi mën nga dugal sa mot de passe léegi mën nga dugal sa benn mot de passe léegi ñu def suñu mot de passe léegi ñu def suivant. léegi fii da lay laaj nga dugal benn numéro boo xam ne day lëkkaloog sa compte email bi bu la neex mën nga ignorer daal di jàll beneen part bi léegi comme que ñun ma leen wax nag ngeen di dugal seen numéro parce que mooy gën a wóor léegi mën nga def sa numéro léegi boo defee sa numéro léegi nga bës suivant léegi boo bësee suivant mu wax la bu dee da nga jël sa temps nga lire ko da lay wax conditions yi nga xam ne Google moom lay teg léegi boo accepté nga bës fi mu la bindal j'accepte pour que buñ koy lire day jël temps bi léegi après day cliquer directement fi ñu bindal j'accepte comme que ñun amuñu temps pour lire ko mais yow bu fekkee yaa ko bëgg a tëji boo amee temps bi rek boo lire automatiquement di nga xam conditions yi nga xam ne Google moom la teg nga wax nangu naa ko après nga bës j'accepte léegi ñu dem j'accepte léegi ñu xaar mu recharge léegi service Google ma ngi xool sa compte ba xam normal la wala normalut léegi ñu xaar. Google daal di vérifier suñu compte bi léegi ñu xool Google daal di vérifier suñu compte bi ba xam conditions yi nga xam ne moom la teg nangu nañ ko léegi mu def vérifier des informations léegi suñu compte bi tijjeeku na léegi après mën nañu def demi tour daal di génnaat léegi mën nañu def demi tour ñu xam mu recharge léegi ñu xam mu recharge. léegi ñoo xam léegi mën nañu léegi nañ def demi tour ñu génn après ñu duggaat si YouTube léegi bu ñu duggaatee automatiquement compte bi nga créé moom day ñëw voilà léegi bu ñu demee si logo bi nekk si kaw ña ngi defoon tour bi Like Sénégal voilà yéen a ko gisandoo muy def Like Sénégal email bu def like Sénégal @gmail.com léegi suñ compte email bi tijjeeku na léegi fépp foo dugg tamit maam bu lay laaj compte da nga fay fekk sa compte email bi xas nga koo tijji ba pare voilà sama gars yi léegi noonu lañu tijjee compte email jaa ngeen jëf à la prochaine.